tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour waa mouvement Y'en a marre ci kàddu ki ñu dippee caat bu kër gi crew yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci arrestation yi ñuy amal jëmale ko ci ay hommes politiques ak ay journalistes ci réew mi di Sénégal. ci li ni mel caat bu kër gi crew ne pour waa parti bi di Pastef agsi ci pouvoir bi ci réew mi di Sénégal ku nekk ci Sénégalais yi am na lu mu ci daal di cotiser ne am na ñi nga xam ne sax wàcc nañ ci télé bi daal di ñàkk seen bakkan am na ñoo xam ne jël nañ seen xaalis def ko ci li ni mel am na ñoo xam ne jël nañ seen temps def ko ngir kookee di président Bassirou Diomaye Faye falu nekk président ci réew mi di Sénégal. ne li ni mel ba ko Sénégalais yi di doon amal nag lenn rek lañ bëggoon moom mooy réewu Sénégal daal di nekk état de droit bi nga xam ne démocratie bu exemplaire lay am ci Afrique. waaye nag kookee di président Bassirou Diomaye Faye mun nañ koo baal mu daal di amal erreur bu nekk sauf erreur bi nga xam ne day bàyyeekoo ci justice te ne du nangul mukk gouvernement bu bees bi ñuy amal lay que ne loi yi ñoom ñoo changé wul ci Sénégal loolee moom moo sabab ñuy jàpp ay leader politique wala ñuy jàpp ay journaliste ndax ne même bu fekkee ne loi yi changé wuñ ci réew mi di Sénégal ba tey même tutelle bi pour appliquer loi moom la ñuy suivre maanaam ministre de l'intérieur moom mooy actionner procureur de la république kooku autosaisiru ngir ñu soog a commencé di jàpp ay nit. donc ne jàpp yu mujj yu ñemeeku ci réew mi di Sénégal te mu concerné ay hommes politiques ak ay journalistes mais li ni mel ci nguur gi la daal di dippeekoo te ne pratique boobee pratique la buñ doon xeex ci nguuru Abdoulaye Wade daal di koy xeex ci nguuru Macky Sall te ne li ni mel dinañ wéyal di ko xeex ci bépp nguur buy ñëw ci réew mi di Sénégal. donc ne état bi nañ bàyyi jàppe yi ñuy jàppee te muy bàyyeekoo ci ay offense au chef de l'état di bàyyeekoo ci article 80. ginnaaw li ni mel ñu yoo ci turu Yankhoba Diémé di ministre du travail de l'emploi et des relations avec les institutions daal dinay sol casquette politicien bu muy porté ci parti bi di Pastef daal di yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci lu coalition bi ñu dippee Takku Wallu Sénégal jiitalee ancien président de la république bu nekkoon ci réewu Sénégal te muy kookee di président Macky Sall. mais coalition bi ñu dippee Takku Wallu Sénégal ginnaaw bañ taamoo kookee di président Macky Sall mi nga xam ne Sénégalais yi ba tey digéré wuñ ñaawteef yu mu fi bàyyi ne ñooñee dañoo daal di sacrifier seen bopp daal di joxe seen bopp comme sacrifice ndax ne lu daloon waa parti boobee di APR ci élection présidentielle yu ñu génn ne li ni mel moom moo leen nama dalaat ne moom nag moom mooy coordinateur national bu parti bii di Pastef biir Bignona te ne assuré na waa parti bii di Pastef que ne ci élection législative yi ñu nama amal ci réew mi di Sénégal biir Bignona balaa ñoo wax 9h parti bii di Pastef dina daal di daal kullu coalition bu formé da koy contrer ci élection législative yi ñu nama amal ci réew mi di Sénégal. mais bu Sénégalais yi fàttalikoo ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn kookee di président Bassirou Diomaye Faye ginnaaw bu mu àndee woon ak premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di ñëw foofee di doon amal ay campagne électorale ne foofee la leen paa bi joxe woon akub bale ngir ñu daal di bale seen kullu adversaire te ne ci élection législative anticipée yi ñu na amal ci réew mi di Sénégal kii di président Ousmane Sonko en tant que chef parti bi ñu dippee Pastef noonee la na ma daal di amalaat jëmale ko ci ay adversaire am yi nga xam ne dañoo constitué wu en coalition ne dañoo nam ma xeex régime bu bees ba fi daal di nekk. ginnaaw li ni mel waa pôle judiciaire et financier bi nga xam ne moom mooy kuréel gu nama daal di jàpp képp ku nekkoon ci régime kookee di président Macky Sall te du doon luubal alalu askan wi tàmbale nañ di teg loxo ay bien wu ancien ministre du tourisme bi ñu dippee Mame Mbaye Niang. lu sabab waa pôle judiciaire et financier tàmbale di amal li ni mel moom mooy que ne ci coowal 2700 tonnes d'or bi nga xam ne dañ ci doon tudd homme d'affaires bi ñu dippee Abdoulaye Sylla ginnaaw bu waa dikk di doon amal akub enquête jëmale si li ni mel dañoo gis que ne
homme d'affaires bi ñu dippee Abdoulaye Sylla daa transféré woon xaalis bu toll ci 300,500,000 euros te xaalis boobee homme d'affaires bi ñu dippee Abdoulaye Sylla transféré woon fu mu ko transféré du fenn fudut ci compte bancaire wu ki ñu dippee Mame Mbaye Niang di ancien ministre de l'intérieur ci réew mi di Sénégal waaye mbir moomee ginnaaw bañ doon auditionné waat homme d'affaires bi ñu dippee Abdoulaye Sylla kookee dafa bañ ba tëdd ci suuf ne xamul ki ñu dippee Mame Mbaye Niang de près wala de loin maanaam amul benn relation bu jaar ci diggante moom ak ki ñu dippee Mame Mbaye Niang ba muy jël akub xaalis ne da koy transféré kookee ci Mame Mbaye Niang ne ancien ministre du tourisme bi ñu dippee Mame Mbaye Niang ne ci écran yi la ko gis comme ni ko Sénégal yi di ko doon gisee ci écran yi waaye ne amul benn relation bu daal di jaar seen diggante donc ne loolee waa dig gisoon ne moom laalewu ci waaye tamit taxewu ci ginnaaw li ni mel président français bi uyoo ci turu Emmanuel Macron ci 19e sommet buñ jagleel francophonie kii di président Bassirou Diomaye Faye daa boycotté woon ndaje loolee daal di fay envoyé benn représentant lu sabab nag kookee di président Bassirou Diomaye Faye amaloon li ni mel moom mooy que ne kookee daa wax que ne daa am yeneen priorité te ne priorité yooyee ci réewam la daal di nekk ndax ne ci waxtu bu ñuy wax ni réewu Sénégal dañuy amal ci semaine bi ñu jëm li ñu dippee ouverture des classes maanaam tàmbaleb jàngale bi ci kàllaama nasaraan te ne si li ni mel réewu Sénégal da ciy jànkonteel ay tolof-tolof jëmale ko ci inondation yi nga xam ne day dem ba daal di nangu ay classe ndax ndox mu bëri le président Bassirou Diomaye Faye daal di boycotté président de la république ba nekk ca France te muy Emmanuel Macron képp ku ci amal akub njàngat di nga gis que ne si li ni mel moo ngi soog a am ci réew mi di Sénégal depuis 1960 ba jamonoy tey ndax avant kookee di président Bassirou Diomaye Faye ñeenti président yi fi wuutu wante lépp ñooñee bu président bu nekk ci France ooye woon sommet francophonie dañuy bàyyi seen urgence pays daal di dem ci sommet boobee nga xam ne foofee la France di nootee pays africain yi ak képp kuy wax seen làkk kookee di président Bassirou Diomaye Faye nag am na fitu daal di boycotté appel bi nga xam ne kookee di Emmanuel Macron di président de la France moom moo ko amal jëmale ko ci chef d'état africain yi daal di koy wax que ne man samay mbiru réew moom mooy sama priorité te li ni mel moom moo sababoon sénégalais yi daal di tabb kookee di président Bassirou Diomaye Faye lii lañ leen andi loon comme actualité ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah